alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala majma'i shu'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa maulana muhammadin bahjati kaunihi wa diya'i nurihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla ci buntu bu ñuy tuddee alqadaa'u wa ahkaamuhu, mooy atte ak tabaarakallaahu ay atte yi nga xam ne ëmb na ko, ndax atte mbir la moo xam ne suñ borom dong nga ko man, ndax mooy ki mën a atte ñaar ñu jotee te du laaj lu ngeen jotee, ndax dara fàdduwut ci moom, moo jàkkaarloog mbir yëpp, xam yëpp, seede yëpp. ku dul moom bala nga àtte da nga laaj, su boobaa nag ña ngay àtte ci dañ waxee rek ci ngay mën a dëggee ba àtte, wala ay rapport yi nga xam ne moom nga jot, waaye daal ki mën a àtte dëgg mooy koo xam ne laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi samaa'i. su boobaa nag yow mi di ab àttekat, bu la yàlla sagalee melokaanam wi mu melokaanoo moom kenn dong mu man ko, ala kulli haal mu abal la ko, na nga sagal yàlla bu bul yàq melokaan wa, bu ko yàqee far, bu ko yàqee lekk nger, bu ko yàqee singili ki ngay atte, bu ko yàqee ku la tiim xupp la ne boo deful li ma bëgg ma jëlee la fi, bul ko yàqee ku la tiim di la xëppal alal ne boo defee li ma bëgg ma yokku tabaarakallaahu sa ndomba tànk boole kook jox la alal ju bari ci ay loosuma, jox la nangam ak nangam. yooyu yëpp day jeex, nga dee ni nga ñëwee woon nga delloo ko ci sa biir bàmmeel bi, te su boobaa dossier yi ngeen doon atte moom la yàlla njëkk a atte ëllëg. yàlla dafa la fay indi abal la meloom bëgg nga fexe ba doxal maandu ci diggante kiñ tooñ ak ki ko tooñ, fexe ba jël xaq jooy jëlee ci ki tooñ delloo ko kiñ ko tooñ, fexe ba jajji ki def ak mbon, def ak caay-caay indi ko ci pénc mi, mën a saxal ak maandu yi nga xam ne mooy fondation wu sharia, nekk fondation wu mbooleem constitution yi nga xam ne moom lañ tëral. ndax réew mën naa dëgëree ci kéeféer, mën naa sax ci ak kéeféer, waaye nguur moom mënta taxawee mukk ci ñàkk a maandu, mënta taxawee mukk tamit ci ay tooñ. loolu la xukamaaw yi di wax. te gis nga yàlla téere yi mu wàccee yëpp ak yonantu yi mu indi yëpp dafay yëg ne nit ñi fokk comme ñoo dëkk ma bool leen mennam penc, fokk ñu bari seen ko ci laxasoo ñu ami problème. dama bëgg ngeen jël téere yi def ko muy constitution bi nga xam ne ci ngeen di sukkandiku, yéen yonantu yi ngeen nekk siis yoo xam ne yéenay atti nit ñi ci buñ jotee. gannaaw bi ma leen tànnee, seen maandu, seen jub, seen ragal yàlla, seen mbaax doy ma. moo tax kon dana yell moog si àttekat bi tabaarakallaahu muy fexe di xam nit ñi tabaarakallaahu
seen ak jëflante nekk ku ñor ba amul dara loo xam ne dana ko lënt ci la nit ñi di jëfandikoo te lépp lu muy def mu teg ko ci maandu. wa an yanbaghi an yu'ina al-hakimu qaadiyan laa yas'abu ala an-naasi al-wusulu ilayhi. ki nga xam ne mooy hakim bi di kilifa gi siis bi mu war a samp dafa war a nekk siis boo xam ne nit ñi buñ jotee dañu mën a jote ci moom, waaye nit ñi su leen wóoree ne suñu jotee mënuñoo dem ci yoon mu xàtte leen, wala buñ demee ci yoon tamit yoon du doxal yoon, dañuy mujj fayakul seen bopp rek. te bépp société boo xam ne lu fa sës mooy fayakul sa bopp rek, justice amatu fa, mooy tekk mooy société booba yàqu na, nit ñooña sànku nañ, kenn mënut a leen a dimbale lu dul ñu dellu si waat ba yegg si waat ci dëgg gi. réew dafa am ay ren yu ko téye, ren yooye bokk na ci jàng, fexe ba population ba di jàng xam-xam nekk fa. bokk na ci ren ya wattu wàllu santé, fexe ba nit ñi buñ feebaree mën a faju. waaye bokk na ci ren ya nit ñi am sécurité, bokk na ci ren yi ko téye nit ñi tamit buñ jotee mën a am justice boo xam ne bu jub la, bu maandu, bu leen mën a atte. ñeenti presque réew mu ko am rek dana dem. justice ba tegu na ci yoon, njàng ma ngay dox, sécurité am na ci réew ma, tabaarakallaahu ku feebar da nga mën a faju, ndax ñeenti ñi fuñ ne naataange nekk fa, xéewal du fa jóge koo mukk. waaye ñeenti yi réew mu mën a màbbu ak mu mën a doon nga yëg nga ñàkk a yëg, réew moomu moom yàqu na. moo tax kon atte lu sensible la, lu doy waar la, nañ ciy bàyyi xel. moo tax dafa am ay surut, muy ay sarta yu lislaam sartaal ci attekat bi nu mu war a mel, yu bëree bëri la. dafa bëgg attekat bi na nekk góor, mais lislaam bëggul jigéen mu nekk attekat. ashartul awal an yakuna rajulan fala yasihu an tatawalla al qada imraatun, bëgguñ jigéen di méngoo atte. loolu yonent bi ko wax du waxi kenn. jigéen dafa am sentiment, jigéen dafa gaaw a yërëm, jigéen dafa gaaw a jaaxle, jigéen dafa gaaw a tiit, jigéen dafa bëri yërmande, te atte laajut yooyu yëpp loo ki doxal ci atte rek mu yàqu. moo tax yonent bi daana toog keroog bañ toogee ñi xamal ko fële waaye Yaman seen buur ba leen jiite jigéen la, mu ne ay ñooña torox nañ. lan yufliha qawmun walaw amrahum imraatan, aw nit mënuñoo texe, mënuñoo xam luñ bëgg buñ jëlee jigéen jiital ko. moo tax ci fuqahaa yi dañuy bañ attekat bi nekk di jigéen, attekat bi dañoo bëgg mu nekk góor. hadis boobu ma wax la imaamu Tirmisi yu moo ko solo, ñu ne hadis bu rafet la, ndax jigéen tamit tabaarakallaahu xelam ma ak diineem ja nam war a matee matu ko, diineem ja matut, ndax du na waxtu wu nekk lay julli, am na heure yoo xam ne day yore régal am ngant du mën a julli, am weer yoo xam ne day xamee gësin du mën a julli. waaye tamit xelam dafa gaaw a jaxasoo, dafa gaaw a tiit, dafa gaaw a yërëmane, yooyu yëpp moo tax lislaam du bëgg ñi koy jël ab atte di ko gàcc jigéen mu di ko def, ndax li nuqsaani aqliha moo waral ci seede sax yàlla dafa wax ne hut leen ñaari jigéen ak benn góor ne wastashhidu shahidayni min rijalikum fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada'i an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. seeti loolu ca suratul baqara aya 282 boo demee da nga ci fekk. ndax boo gisee jigéen wàññeeku diina ja wax naa la ko, dana am heure yoo xam ne du julli ci jamonoy reegal ak gësin, am waxtu yoo xam ne du xoor ci jamonoy gësin ak ca jamonoy reegal, naka noonu ak seedeem yàlla du ko nangu ci lépp luy waral géttéen, lépp loo xam ne day waral nit ki bu defee ñu war koo géttéen ci ak góor jigéen, géttéen war na ca jigéen matu ci seede, ak njaalo géttéen war na ca jigéen matu ci seede, xaste géttéen war na ca jigéen matu ci seede. yonentu dafa daan wax ne mooy tandiku leen seeday jigéen ñi ci géttéen yi. sëy maanaam sëy bu ñuy takk jigéen matu ci seede, fase jigéen matu ci seede, te lii lépp kat du waxi kenn, waxi sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ne nanguwuñu ci jigéen ñi ñuy àtte ñiy seede ci sëy yi wala ci fase wala ci géttéen yi.
su ko defee tamit fa mat seede nga xam ne am na foo xam ne moom rek moo fa matee seede moom kenn kese doom ji judd na indi xal na ba kanam andiwu ko foofu jigéen na fa mat seede lii moom réegal la wala du direetu réegal jigéen na fa mat seede ndax yooyu ñoom rek a ci am xam-xam xam foo xam ne nag moom dana fa mat seede moo góor waaye fu mat seede moo góor yàlla day wax ne génn góor ñaari jigéen waaye waxut génn góor génn jigéen wastashhidu shahidayni min rijaalikum la wax kon nag jigéen sharia du nangu mu méngoo mbiram atte ci dossier sharia laa wax waxuma nag yi nga xam ne tubaab yi luwaawu tubaab yi la waxuma luwaaw yoo xam ne ay aada rek la ndax man li ma lay wax rek mooy mbiram sharia yooyu yëpp nag sama yoon niwu ci ca des xawma ca dara su ko defee nag kon jigéen a ngoog lislaam dafa koy bañ ci wàllu woowu mu mat ca seede waaye ñaareel ba tamit ab attekat jullit la war a doon ci lislaam waaye ab xéeféer warta mën a xatte loolu lislaam nangu ana siis ba ñu ne xéeféer la lislaam nanguwut ko lu tax ndax kat walan yaj'ala allahu lil kafirina ala al muminina sabila joo yàlla doon dàq ca suratu nisaa yi ca aaya 141 moo tax attekat bi warta nekk tabaarakallaahu ab xéeféer warta nekk tamit ab jigéen ñetteel ba attekat bi dafa war a nekk ku xam xel waaye ab dof mënta nekk atte mënta nekk juge waaye ñeenteel ba dafa war a nekk ku mësoor ab xale kooka tamit mënta nekk attekat moo tax athalithu wa rabiu an yakuna aqilan baligan fala yajuusu an yatawalla alqada sabiyun walaw kaana mumayyisan li adami taklifi sartaab juróomeel ba attekat dafa war a nekk kuy dégg ku tëx mënta atte mënta nekk juge dafa war a nekk kuy gis silmaxa mënta nekk juge dafa war a nekk kuy wax muuma mënta nekk juge moo tax an yakuna samian basiran mutakalliman fala yasiu an yatawalla alqada ama wala asam wala abkamu yëpp ku mu ci ñoom amaak asamuuk abkam kenn mutul ca maanaam kenn mënu caa nekk juge juróom-benneel ba xattekat dafa war a nekk ku maandu koo xam ne faasix la kàccoor la di def bàkkaar yi di ko feeñal naan katab sàngara la bañ xam ko mu warta nekk juge ci sariya laa wax njaalokat la bañ xam ko mënta nekk juge kuy lekk nger bañ xam ko mënta nekk juge moo tax sariya day wax ne an yakuna adlan fala yasiu an yatawalla alqada fasiqun hatta la yudia xuquqa annaasi ndax ab kàccoor boo ko méngalee xatte su boobaa dafay sànq xaqi nit ñi te kii dañ koo fee indi pour mu mën a matal xaqi nit ñi ku manquil xaq ñu tooñ ko mu fexe ba mat ko waaye faasiq tamit amut xorma koo xam ne ak seedeem sax lislaam nanguwu ko ay waxam kenn du ko jàpp ko kay waxuma la ab xatteem kay kon kenn waru koo jàpp kon yëpp jar na daw ci xattekat bi juróom-ñaari melo ya xattekat dafa war a nekk ku xam-xam xam ahkaamu sharia xam dossier bi lool lépp lu justice laaj tabaarakallaahu mu xam ko xam gu wér an yakuna aliman bil ahkaami shar'iyati waaye nag kenn du jël xatte di ko méngale koo xam ne jaahil la xamut alquran xamut sunna xamut dëppoo borom xam-xam yi ko xamut tamit ijtihaadu fuqaaw yi ci wàllu xam-xam xamul xuteehu borom ngir yi xamul muhkam xamul mutashaabi xamul mujmal xamul mufsal xamul naasi xamul mansuux kooku ku ko jël deg ko ci kanam nit ñi muy xatte te xamul dossier kooku alkande la ci nit ñi waaye alkande bu rëy tamit lay doon ci moom waaye tamit dafa war a juróom-ñetteel ba xattekat dafa war a nekk ku ñaw ab dof ku muusut kenn waru koo jël di ko xatteloo mu nekk ku ñaw ku xam xel ku xam ak yëg-yëg koo xam ne booy wax la nga waxagut sa dégg na ci li nga wax mooy an yakuna fatinan thakiyan dha firasatin wa xibratin fi ahwali nnaasi xam nit ñi lool boo xamee dossier te xamuloon nit ñi rek da nga daanu moo tax loo xam-xam dossier dafa war a fekk sa xam-xam ci nit ñi xëpp ko xam nit ñi lool te nit ñi ku leen xam mu lu neen xatte nga xam nit ñi ala ixtilaafi asnaafihim ci wuuteeg seen xeet yi ba nga xam ne xataa laa yaxdahu zalimu ba nga xam ne tooñkat bi du ko mën a xor di ko sànq walis dëgg ji nga xam ne moom la war a joxe waaye juróom-ñeenteel bi xattekat dafa war a nekk ku am personnalité nekk kuñ wekk koo xam ne boo ne ko jàkk sax tiit an yakuna muhaban haziman shadidan min xayri unufin dafa war a nekk ku am personnalité boo ko gisee tiit nekk ku am dogu ku tar waaye nag ci lu duut muy indi gañ-gañal nekk ku nooy
waa nekk tamit ku bañ a ku nekk ba nga nekk ku faible bu xëpp nag baaxut mooy raglu nag ba mel ni gaynde baaxut waaye ñemewu tamit ba mel ni muus wala nga mel ni janax tamit baaxut da ngaa war a nekk rek ci digg bi su ko defee nag kon loolu lu jar a bàyyi xel la juróom-ñeenti suróot yi la borom xam-xam yi tànn ne moo war a dajee ci xàttekat bi mu door a mat siis juróom-ñeenti yi bu ci manqué buñ ko falee atte tamit matu ko moo war a folli boppam bu folli wut boppam kat boo ëllëgee mi ngi xàllal boppam yoonu safara la may mun a waxoon àttekat bu xamoon boppam bés bu xëyee àtte bu ëllëgee day jooy ba ngoon jot yawmun fil qadaa wa yawmun fil bukaa tey mu àtte ëllëg mu jooy rek ba ngoon jot bu xamee li koy xaar moo tax àtte ci boppam nag fardu kifaaya la du lu war ñëpp bu ko ñenn ci xeet wi taxawee rek mu wàcc ñëpp waaye ñëpp mënuñoo bokk di àtte moo tax comme fardu kifaaya la nañ tànn ñu ko mën a taxawee de ñoo xam ne buñ fa taxawee danañ mën a wuutu xeet wi yëpp ca wàllu woowa moo tax kon comme ni nga xamee ne nekk président fardu kifaaya la ñëpp mënuñoo nekk président yàllaay tànn ñenn jox leen ko nekk ilimaan fardu kifaaya la ñëpp mënuñoo nekk ilimaan nekk qaadi fardu kifaaya la ñëpp mënuñoo bokk nekk ko nekk ministre fardu kifaaya la ñëpp mënuñoo bokk nekk ministre nekk gouverneur noona nekk maire yooyu yëpp ay place la yoo xam ne fardu kifaaya la mooy loo xam ne bu ko ñenn ci xeet wa taxawee mu wàcc xeet wa yëpp buñ ko baxee noona nag ñoom ñëpp ñu bokk xam bàkkaar buñ ko jëlee teg fa koo xamee ne nii mérite wut place ba ñu ko jàppale ba mu tegu fa tamit ñooy gàddu bàkkaar ba ak bàkkaaram lu mu fa mën a def ak moom tamit du wàññi dara ci bàkkaaram ba moo tax gis nga yonentu yàlla Yuusufa bi nga xamee ne yëg na ne yàlla def na ci moom compétence yàlla may na ko mu mën a wut alal lool yàlla may ko mu mën a sakkanal alal ba du ko yàq da taxaw proposé boppam ne fal leen ma qaala ij'alni ala xazaa'inil ardi lu tax mu ne inni xafidun alim man de ku mën a wut xalal laa waaye gannaaw bi ma ko wutee tamit ku ko mën a denc laa kon ku mën a wutee xalal man koo lijjanti ci yoon wu dagan man koo denc di ko investir ci li yàlla bëgg rek ku mel noona moo mën a war taxaw ne laaj leen ma damaa bëgg fal leen ma mairie bi jox leen ma mairie bi bu ko defee ku mel noonu ku ko fal dana defaral nit ñi mais du leen defaroo ku mel noona moo mën a taxaw ne damay laaj réew mi kooku boo ko joxee dana defaral nit ñi mais du leen defaroo mooy mën naa wuti xalal lool waaye ku mën a denc xalal laa du ma jël xalal mukk di ko yàq di ko def fu ñu ko war a def inni xafidun alim ñaari critères yi comme nekk ci yow rek sañ ngaa laaj moo tax gis nga boo laajul war nañ laa laajal ki yonentu yàlla Yusufa ba mu nekkee ci moom moo laajal boppam ñaari critères yi ba mu nekkee ci yonentu yàlla Muusa doomi Suaybu ja moo ko laajal yow sama papa jël ko sàmm inna xayra man istajarta alqawiyul amin jëg naa ne qawiyu la mais amin la xam na kartan ci li ñuy bëgg lépp mën na ko moo ku la wax ne am na kartan mu ne ko xeer wa nekkoon ca teen ba fanweeri nit ñoo ko daan yëkkati moom kenn du ko yëkkati comme qawiyu la ku la wax ne amin la mu ne ko maa ko gis bi ma waxee ne ma naa ko xooyi moom dafa ne ma bul ma jiitu jigéen ak góor bu ñuy dox jigéen nga warta jiitu góor gi nekk gannaawam di xool na muy doxee man daal doonte xaw ma fuñ jëm bàyyil ma jiitu rek bu ma war a def gauche nga ne gauche bu ñu war a def droite nga ne droite bañ xegg ca kër ga xam nga loolu kon amin la kon moom doomi Yaquba ji moo ko laajal moo tax bala ngaa sañ a laaj ne damay laaj mairie bi wala nga ne damay laaj réew mi wala damay laaj postu sàngam na fekk ñaari jikko yu màgg yooyu nekk ci yow bu nekkee ci yow wallahi boo laajut nit ñi war nañ laa laajal ndax buñ la joxee tamit ala kulli haal da ngay defaral nit ñi mais doo leen defaroo waaye bu nekkut ci yow waroo laaj bu nekkut ci yow boo laajee tamit ñëpp la war a xeeñ ndax ku la fal nga toroxal nit ñi kon nag attee ngoog maa yajibu an yakuna alayhi alqada dana war li nga xam ne mooy war xattekat bi lu koy war bu muy xatte première bi ko war mooy na maandu gu matale sëkk ña muy xatte bu mu leen xàmmee na leen xemale ci seen toogaay ya na leen xemale ci parole yam leen di laaj ñi xem ca kepp na leen xemale ci bët bam leen di xool na leen xemale ca seeni xàq ya na leen xemale ci yelleef ay wareef yi am ci moom loolu lañ bëgg alal maanaam an yaquma qada al adli al mutlaqi wal musaawaati at taamati bayna annaasi fi l xuquqi al aama
fal qawiyu wa daifu wal ganiyu wal faqir ki am alal ak ki ñàkk alal ak ki am ndomba tànk ak ki ñàkk ndomba tànk ak borom daraja jeeg ki ñàkk daraja jeeg borom diina jeeg ki ñàkk diine yëpp xatte xamul loola nañ xem ket waaye kii mooy kilifa gi dafa xam ak naam nangam nga yëkkate ko teg ca kaw wax ko loo xam ne doo wax ak këli lale loolu daganut. Umar ibnu Xattaab mooy koo xam ne indama tawalla al xilaafata ba mu toogee ci xilaafa gi xam nga li mu wax dafa wax ne ku ñàkk kartan nekk ku lompañ ci man mooy ki xam kartan pire feek ba may jëlee xaq ñeexal ko ku am kartan ci man mooy ki lompañ feek ba may nangoo xaq yim ameel nit ñi. yow su fekkee li la may doole mooy da ngaa nangu doole jàmbur yi doole ko ki sa doole Omar ne danaa la gotti la nga nangu woon ci nit ñi man nangu ko ci yow delloo leen ko moo tax mu daan wax ne ad-da'ifu indi qawiyun hatta aquza al-haqqa lahu wal qawiyu indi da'ifun hatta aquza al-haqqa minhu. moo tax ci jamono Ali ibn Abi Talib benn yahud maanaam Ali dafa xuloo ak ab yahud ci ñëw ñi kalaame ko ci Sayyidina Usmaan wa qad taxaasama aliyu maa yahudiyin amaama Usmaan amaama Seydina Usmaan hoo tabaarakallaahu yahud ba ci turam bu ko defee hoo aliyu xooxee ko ne ko yaa abal Hasan xam nga ne loolu da ko def kunya ko wut ko Ali mais dafa ne yaa yow bàyyi Hasan aliyu mer ne ko Usmaan merloo nga ma lu tax nga mu ne ko lu tax nga merloo ma mu ne ko lu tax tollaloo hooñu lu tax kii nga xoo ko ci turam man xooxoo ma sama tur di ma xoot sama dàkkantal moo tax mu ne ko qul yaa aba hasan fa qadiba Ali karamallahu wajhahu fa qaala Usmaan agadabta ya maanaa Ali mu ne ko waaw lu tax bi nga ma taxawalee jaaroo sama tur moo ma merloo lu tax nga xoo kii ci turam te man xoo ma sama tur mu jéggalu ko jaar ca tur wa kon gis nga rek loolu boobu sew rek xoola saxaaba yi ci seen ak maandu waaye tamit boobu mooy bu njëkk bi mooy maandu tollale leen képp ci ñu ngi leen di wooyee tollale leen képp ci parole yi ñu leen jox tollale leen képp ci nuñ toogee xemale leen ak ku mën a doon bu ñaareel ba da ngaa war a déglu ki nga xam ne moo kalaame ndax comme yaa kalaame kay yaa war a njëkk a wax boo waxee ba pare nga door a déglu nag kiñ kalaame su boobaa nag buñ paree nga laaj nag yow mi kalaame ñan ñooy sa témoin ci li nga wax ñu door a déglu nag témoin ya bu gisee ci kenn ki ci ñaari kàddu yi ak jeng wala ak jalgati wala lu teguwut ci yoon mu fàttaliku ko mu ne nangam de man jaaxal na ma ki lu tax nangam ak nangam nga jaar ci loolu jaaraat laajaat témoin ya su boobaa da nga xam fi ngay teg sa tànk moo tax wa yanbaghi an yasmaa al qaadi kalaama al mudda'i awalan suma yasmau kalaama al mudda'i alayhi wala kalaama al mudda'a alayhi suma yasma kalaama shuhud fa in raa min ahadi almutaxaasimina jawran aw ictidaan aw taswiran bu fekkee gis na ci benn waadahu wa dakarahu billah fa in lam yanfac fihi waadu zajarahu bi shiddatin su ko defee nag bu déggee ci kàddu ñaari way xulóoy li yii ak jeng ak jalgati mu waar ko fàttali ko yàlla ndem jëriñ na waaye bu mu ko def nag digg ci gañ-gañal de na ko def nag ci dignité ak personnalité bu gisee tamit ak jeng ca seede ya mu dal ci seen kaw wax ak ñoom yii mooy ñaareel ba mooy amale leen ci déglu ga waaye que muy njëkk a déglu la mooy ki kalaame bu paree door a xoo kiñ kalaame door a déglu nag seede ya muy témoin ya waaye war na ci xàttekat bi na nattale ak dëgg sori lépp loo xam ne day indi ak jax-jaxal sori lépp loo xam ne day indi mer ndax am na loo xam ne boo meree mer gu tab doo mën a xàtte na nga def tamit bala ngaa dugg ci dossier ba na fekk nga lekk ba xaw a regg waaye bul xiif ku xiif mënta xàtte na fekk tamit nga bañ a nekk ci ay jafe-jafe sa wàllu kër wala jafe-jafe ak sa kolog yi ngay liggéey njàqare goog bu nekkee ci yow mën ngaa doo xàtte dëgg na fekk nga bañ a ragal xam ñu la tiim ne la lii lañ bëgg nga defal ko ci dossier bi boo ko jéngee nangam xaw fu boobu mën naa tax nga ñàkk def dëgg na fekk nga ñàkk a gémmantu na nga fekk nga bañ a gémmantu ko gémmantu mën taxate dëgg waaye tamit na fekk jamono ji ngay xàtte sax bu ba nga tàng ba ëpp bu tàngee ba ëpp mën naa andi jeexital ci yow na bañ a sedd bu leen taxal climat mu sedd ba ëpp na bañ lépp luy soxlawoo sa xol bi walis xam dëgg mbir ma rek loolu yëpp daw ko
hadis la kat abi bukurata moo jëlee ci buxaari yu ak muslim mu ne maa dégg ci yonent bu ne laa yaqdiyanna xaakimun bayna ithnayni wa huwa qadbaanun xattekat bi bu mu xatte diggante ñaar fekk ba mu leen di xatte mi ngi mer fa ida xakama alqaadi athnaa xaalatin min hadihi alxaalaati saxa xukmuhu in waafaqa alxaqu inda jumhuri alulama yëpp ma wax la bu la arrivé te ci moo xam da ngaa mer moo xam da ngaa tiit moo xam da ngaa ragal moo xam da ngaa xiif moo xam da ngaa tàng ba ëpp moo xam da ngaa sedd ba ëpp moo xam ba tax waaye la nga xatte yàlla dogal na dëppoo nag dëgg dañuy wal di atte ba waaye yëpp bu la ci benn gaaree nga atte te la nga atte dëppoo wut ak dëgg booba atte kenn du ko validé waxagum naa la ñeenti sarta juróomeel ba wa yajibu an yakuna al qadaa fi jamii bilaadil muslimin mbooleem réewi jullit ñi Sénégal Mauritanie Arabie Saoudi réewi jullit yi nga xam ne yàlla def na fa jullit ña ñoo ëpp ñu dul jullit dañoo war a attewoo téeréb yàlla bi dañoo war a attewoo sunu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye nag xawaaniin yi nga xam ne wati yàlla kenn waru caa tëgg di ci xatte nit ñi loolu la shariatul islamiya gëm shariatul islamiya moo dëppoo maanaam jikkooy nit ñi yàlla bi mu bindee nit ba pare dafa ko mooñal sharia bi dëppoog jikkoom sharia booba nag boo ko ci xattee rek nit ki am jàmm waaye boo ko bëggee mooñal bu wuteeg booba rek du dëppoog jikkoom jafe-jafe am ca moom loolu nag ba yawmal qiyaam nit ñi di jullit ñi li mën a defar seen biir rek mooy sharia buñ ca tegoo di ko xattewoo rek xattewoo nañ lu dëppoog seen jikko lépp baax buñ ko wanee gannaaw ñoom ñëpp sànku kon nag xattekat bi li ëpp importance ci moom mooy maandu yonent bi dafa daan wax ne ñaar jar nañoo ñee laa xasada ila fisnatayni rajulun aataahu llaahu maalan fa salatahu ala halkatihi fi lxaqi wa rajulun aataahu llaahu alxikmata fa huwa yaqdi biha wa yuallimuha annaasa xattekat bu maandu xattekat bu jub xattekat bu ragal yàlla ak a jara ñee yonent bi nee na ñaar jar nañoo ñee ki yàlla may xalal mu koy def ci la yàlla bëgg ki yàlla jox xam-xam mu cay xatte wala yàlla bëgg di ko xamal nit ña yonent bi nee na ñaar ñi ak a ñoo jarañee su ko defee kon nag nañ bàyyi xel loolu waxaat na tamit ne man talaba qadaa al muslimina xatta yanaalahu summa galaba adluhu jawruhu fa lahul janna wa man galaba jawruhu adluhu fa lahul naaru mu ne képp kuy sàkko faj xaajoo jullit ñi ba yàlla may la ko yàlla dogal sa maandu moo ëpp sa jeng aljaana nga jëm waaye ku sa jeng ëpp sa maandu safara nga jëm loolu la yonent bi wax waxaat na tamit ci hadis bu raglu ibnu Maaja moo ko solo ak Tirmisiyu jëlee ko ci hadisu Abdullahi ibnu Abi Awfa yonent bi nee na inna allaha mahal qaadi maa lam yajur yàlla ànd naag attekat bi fekk jéngut bu jéngee nag yàlla moom dañ na ca taqale ko saytaane mu koy foxee bu dexee dem safara moo tax mu ne maa lam yajur fa ida jaara taqalallahu anhu wa lazimahu saytaanu moo tax wax naa kon loolu jar na bàyyi xel moo tax attekat bi bu farloo jël dossier bi càmbar ko ba xatte yàlla dogal lam xatte di dëgg xam na ñaari payoor mooy payooru xatte ba dëgg ga ak payooru ijtihaad gi mu def muy farlu ga su yàlla dogalee mu farlu la mu war a def yëpp ci dossier bi def na ko waaye li mu xatte jubut dafa juum nag su boobaa dana xam benn payoor mooy payoor ak atte ga waaye njuumte yàlla du ca fay kenn moo tax alquran wala junaaha alaykum fi ma axtatum bi walakin ma taammadat qulubukum wa kaana allahu gafuran rahima kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax xattee ngoog lu doy a doy waar la lu doy a doy waar la lu yéeme la su ko defee kon nag danaa la wax dara ci mbugalam képp koo xam ne man qadaa lahu alqaadi bi shay'in laysa lahu mooy yow da ngaa ñëw wax wala xattekat bi dafa jot rapport yim jot dëgg ci atte ba jox la dëgg ndeke yow xamoo dëgg nga taxaw naan maa gañe dossier bi maa gañe procès ba gañe procès bi fii taxul gañe ko ca àllaaxira de man ngaa gañe procès àdduna ñi gañe la ko ca yàlla ëllëg waaye gañe procès bi pire mooy nga am dëgg joo xam ne kenn mënu koo toxal moo tax képp koo xam ne da ngaa wax ci sa wax ñi déggee ca ba xatteel la lu duhut dëgg te moomoo ko yonent bi nee na dafa lay yaa daggal sa bopp ke safara rek dafa daan wax gaa yi ne leen man nit laa comme yéen da ngeen ni xuloo di ñëw ci man ma leen ni xatte maay siis bi waaye maa ngi déggee mbir yi ci kem ni ma déggee seen kàddu rek ku ca gën a jub wax rek dama jàppale moo gën a jub jëf
su ma déggee loolu ba xatte leen ku ma ki jox xaqi jàmbur te moomoo ko na la yëgal ne loolu dog it lay doon ëllëg ca safara innama ana basharun wa innakum taxtasimuuna ilayya wa laala baadukum an yakuna alxana bi xujjatihi min baadin fa aqdiya bi naxwi mimma asmau fa man qadaytu lahu min xaqi aqiihi shay'an fala yaquduhu fa innama aqtau lahu qitatan min annaar loolu la yonent bi wax de Buxaari yoog Muslim ak mboolem asxaabu sunan ñoom ñoo indi hadis boobu. kon juge bi léegi-léegi rapport ya muy jot la ko doree lu laaj certificat médical laaj tamit rapport bi bàyyi ko police laaj tamit témoin yaag lañ bind mën na caa dëgg ba xatte waaye bu ca dëggee xatte kem li ko xam-xamam jox ci ijtihaad njaanam wàcc na waaye su boobaa nag loola bu dëppoo wut ak li xam te waa ji ñu àtteel dossier bi mu gën a xam ne wallaahi nekkuma ci dëgg avocat yu baax ñoo ma ci génnee wala joxe xaalis ba ma ci génnee ba jox nañ ma loo xam ne du sama xàq yonent bi nee na bu ëllëgee loola ñu jox ko yëpp safara dong la koy jural kon nag gañe dossier bi taxut a gañe ndax fii da nga fi gis ko aju tappale ay tere yi jàmbur dem wuti ay këyit dafi ay tappaleem ba mujj moom ko te taxut maanaam mu moom ko moom na ko ki tappale rek léegi-léegi tamit nga gis koo xam ne carrément xam na ne lim nekk ni du dëgg waaye yàlla may na ko am na ay avocat yu baax fexe ñi dugal ko ci kii procès mu dem wuti ay dossier ba gañe procès ba waaye moom mii moo gën a xam ne lim nekk du dëgg moo tax ñooñu ñëpp ak ña ko ca jàppale bu yowmal qiyaama yàlla fuddu seen digg ci safara bu leen jéggalu loolu la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam kon nag atte tamit dafa am ci lu ñuy sukkandiku man caa dëgg atte mooy ay témoin su ko defee tamit nag témoin yi kalaame mooy jiitu bu kalaame amee boo ko defee nag ci biir kalaame googu ci témoin ya door a dàpp nag lañ cey mën a jël kon nag loolu lay bëgg a wax si nii dafa am anwaaul bayinaat dañu am lu ñu tuddee ad-da'aawi wal bayinaat ad-da'aawi mooy jamoo da'wiyin bi fathi daali min ad-di'aa'i maanaam min ad-du'aa'i aw min ad-di'aa'i ñu ne ci du'aa la bàyyee ko ñu ne ci di'aa'i la bàyyee ko waaye lu ci mën a xam luxa ba li muy tekki mooy ak talab mooy sàkku moom la alquran ne wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin moom la alquran ne wa lakum fiha ma tad'una ay ma tatlubuna kon nag loolu lay tekki ci luxa maanaa xam ci istilaahu fuqaaw yi nag mooy idaafatul amri li nafsihi shay'an fi yaddi xayrihi aw fi zimmatihi aw wa mutalabatihi bi mooy daafa camsi dara ci boppam moo xam dafa nekk ci loxol keneen wala mu nekk ci baatam wala mu nekk ci ak sàkkoom moo tax mataalib dañ koy tuddee xaq wal mataalib bil xaqi yusamma mudda'iin wal mataalib wal mutaalab bi fathi laami huwa al muddaa alayhi maanaam ki nga xam ne mooy ki kalaame moom la ñu tuddee mudda'i ki nga xam ne moom lañ kalaame moom la ñu tuddee al muddaa alayhi kon nag dafa am ay suróot yoo xam ne bu dëppooyee ci lay waaji sañ a mën a kalaame ci ngay mën a tamit sañ a kalaame waaji kalaame du mën a am lu dul mu bàyyi ko ci mukallaf waaye ku matul mukallaf yow mësoor a góor wala boo mësooree tamit amoo xel mënoo kalaame kenn ñaareel bi dafay war a fekk yaa ko defal sa bopp kenn forcé wul la ca waaye kalaame gu bàyyeekoo ci ndaw wala mu bàyyeekoo ci ab dof ku dese kuñ forcé kenn du ko nangu kon yooyu yëpp mënta nekk dañuy aj dossier ba mu mësoor wala ñu aj dossier ba mu dem faju ji ba wér wala ñu am kuñ ko remplacer mu taxawel ko ci dossier ba loolu jàngoon nañ ko ca gannaaw su ko defee nag kalaame mënul am soo xasee kalaame da ngaa war a wut témoin laa da'wan illaa bi baynatin yonent bi ne al mudda'i maanaam al baynatu ala al mudda'i wal yaminu ala man ankara ki kalaame moo war a wut témoin ki weddi ne waa ji li mu wax amut yaa war a gëñ moo tax boo kalaamee ci dara dee fu nangu sa kalaame gi lu dul nga wutal ko témoin waajee sàcc sama fas wi waajee sàcc sama oto bi waajee sàcc sama nangam waa ji moo dem sëy ak sama soxna waa ji moo dem njaaloog diw ak diw dañ lay wax ne la waaw yow mi ko wax d'abord an say témoin loo mën a xoote bu amul témoin dañ la wax ne yow fenkat nga kàcckat nga yonent bee ko wax al bayyinatu ala al mudda'i wal yaminu ala man ankara moo tax kon def na sàkku
ci ki kalaame mu indi témoin waaye nag ki nga xam ne moom lañ kalaame moom kenn du sàkku ci moom témoin ndax moom li anal asla fi mudda'i alayhi baraatu zimmati moom dafay dañal baatam rek te moom tamit kiñ kalaame ñaareel ku setoon la set mooy cosaanam lii ñi ñëw taqal ko taqal dafa gaar si waaye set mooy cosaan moo tax moom duñ ko wax ne ko wutal témoin waaye ki bëgg a taqal kay yaa bëgg a indi lu amutoon ci penc mi kon yaa ko wutal témoin moo tax kon loo mën a wax bëgg koo kalaame ci penc mi boo amul témoin duñ ko jàppee muy dara fa ida ajasa al mudda'i an il idyaani bi baynatin saadiqatin tashhadu lahu bi madda'aahu tuuliba al mudda'i alayhi bil yamini in ankara madda'aahu al mudda'i su boobaa nag yow su fekkee yaa wootee yaa kalaame ñu ne la indi say témoin amoo témoin wala témoin yi nekkul ñu dëggu su boobaa waa ji ba bëgg a setal boppam nag dafay gëñ rek génn ca ñu bàyyi ko mu dem su ko defee kon nag wa yustaratu fi dalili ala thubuti da'wa an yakuna qat'iyan li anna dalila ganniyu laa yufidu l yaqin li ngay woote tamit di ko kalaame dafa war a nekk muy nekk lu mën a xam waaye loo xam ne mënta xam ci njortu rek lay tëralu kooku kenn du ca àtte ndax kat ay àtte duñ ko tabax ci njortu ndax inna zanna laa yughni min al haqqi shay'an la alquran wax léegi nag témoins yi comme yaa war a indi témoins dafa am ay àtte bu ne dafa am maanaam criminel boo mën a def ñaawteef goo mën a def ak témoin am moo tax ki sàcc dañ koo laaj témoins yi mu war a indi bokkut ak ki njaaloo ki def jëfi góor jigéen ay témoin am maanaam daal loi bu ne wala atte bu ne ak ay témoin am témoin nag laa lay bëgg a wax si nii ba nga yëg ne kon taqal nit yombul ndax cosaan ci doomu aadama mooy set ku ko bëgg a taqal da ngaa war a indi témoin su fekkee ne nag